Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax te di sant yàlla bu baax mi nga xamante ni may na ñu man ak yéen tey jii ñu mën a yeewaat ci jàmm àndaat mbégte ak doole ak kàttan. yàlla dafay kuy sàmm kóllëre, loolu la téere wax ne moom mi ñu woo dina topp ak ñun ba ci cappaandaw ga, dina ànd ak ñun. te it kàddu yooyu la Yeesu Kirist waxoon laata muy génn àdduna di delluwaat ca baay bi ne woon na taalibe yi dem leen fépp waare, képp ku gëm ñu bàppise ko dina mucc, waaye tamit leen maa ngi ànd ak yéen ba keroog àddina di tukki, duma leen seetaan mukk. kon Yeesu Kirist ay gëtam mi ngi tegal ci ñëpp te mi ngi ànd ak ñun mbokk yi. loolu dafay dalal suñu xel, waaye dafay indi yaakaar ak kóolute gu mat, xam ne suñu borom Yeesu Kirist mi ngi dund tey jii di am doole ak kàttan sañ-sañ bi mu amoon. te am na lu am solo lu waxoon taalibe yi ne woon na leen sañ-sañ bépp jox nañu ma ko ci kaw ak ci suuf. am naa sañ-sañ fi ci kaw suuf, am naa sañ-sañ ci kaw asamaan. loolu lu muy teg mooy ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañu Yeesu Kirist, wékku ci moom, yaakaar ci moom, Yeesu dina leen may sañ-sañ ak doole fii ci kaw suuf, ndaxte am na fi sañ-sañ. kon mbokk yi, ci tur boobu lañ leen di nuyoo di ñaan yàlla barkeel leen. tey bëgg nañoo gis beneen ponk bu am solo, muy wax ne bu ñu gëmee Yeesu Kirist te it xelam mu sell mi dëkk ci ñun, kon lan lay def ci ñun, lan lay liggéey ci ñun gannaaw gëm nañu Yeesu. gannaaw téere wax ne ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañ ko, maanaam xel mu sell mi dëkk na ci ñoom, tey muy lu wér te ndaw li Pool firndeel ko. kon léegi lan la xel mu sell mi di liggéey ci ñun gannaaw dëkkam ci ñun, lan lay def ci ñun, ban solo la ñu indil. kon tey laaj boobu ci boppam la ñu bëgg a samp. waaye beneen mbir bi nga xam te mën nañ koo gis mooy daf ñuy dimbale ci ñaan, daf ñuy dimbale di ñu yóbbu ci ñaan, waaye daf ñuy jàngal naka la ñu war a ñaanee. loolu liggéeyu xel mu sell mi rek. kon bu ñuy doog a ñëw ci Yeesu du ñu xam sax na la ñuy ñaanee, waaye mën naa am li ñu nekkoon démb, ñu nekkoon ci beneen diina wala ci beneen kuréel, waaye bu ñu ñëwee ci Yeesu Kirist dañuy gis ne pour ñu sóobu ci ñaan boobu noonu dafay nekk li nga xamante ni dina jël temps. waaye xel mu sell moo ñu jàppale ngir du ñu dimbale ngir wàññu naka la ñu mën a ñaanee ci boppam. te it bu ñu jàngee ci Rome saar juróom-ñett ay ñaar fukk ak juróom-benn déggu ndaw Pool li mu wax, mu ne te it xelum yàlla mi moo ñuy xettali ci sunu néew doole, ndaxte xamuñu sax naka la ñu war a ñaanee yàlla. waaye xelum yàlla maa ngi ñuy ñaanal fa moom ak yéene yu làmmiñ mënta tàkk. kon ndawul Pool nee na maanaam xelu yàlla moo ñuy xettali ci suñu néew doole. way xel mu sell daf ñuy xettali ci suñu néew doole. xel mu sell daf ñuy xettali saa suñu demee ba yëg ne ñu ngi néew doole, wala sax ñu jaar ci diggante bu jafe, wala sax ñu dem ba suñu ngëm ne tundum benn place demut dikkut, waaye ñu dem ba amatuñu mbégte sax wala di jàng wala di ñaan. xel mu sell daf ñuy dooleel, daf ñuy tiñul, waaye daf ñuy jàppale ci suñuy faible, ci suñuy néew doole, ngir mën ñoo yëkkati, waaye tamit ngir mën ñoo soññ, waaye tamit ngir mën a defaat ba ñu am bëggeel ak cofeel gu rëy ci kàddu yàlla, waaye tamit yeewaat lépp li nga xamante dafa doon nelaw ci ñun ngir yóbbuñu ci kanamu yàlla, waaye tamit ngir mu teg ñu ca bant ba nga xamante ni fa la lépp amale woon, ngir yàlla ci bopp mën ñoo baal suñu bàkkaar. waaye ñu gis ñu néew doole, waaye tamit ñu jugaat ngir mën a wéeruwaat ci dooley Christ, waaye tamit ngir mën a jëm kanam. loolu xel mu sell daf ñuy fàttaliku saa su nekk. lu ko waral? ndaxte suñu yaram dafa néew doole, waaye xelum yàlla mu ngi fi ngir doole ñu, comme ni ko ndaw Pool waxee. beneen bi ndaw Pool waxtu mu ne xamuñu naka la ñu war a ñaanee, waaye xelum yàlla mi dafay ñaan ngir ñun. xelum yàlla mi dafay ñu taxawu ci wetu baay bi di ñu ñaanal bés bu nekk, waaye tamit xelum yàlla mi daf ñu gunge ci ñaan.
kon rek nekku rek ñu dimbale ñu ci suñu noo doole waaye tamit dafa ñuy taxaw di ñu tuñu ci kanam yàlla ngir ñaan ñu ndikki ni nga xamante ni ay doom lañ. kon gis nañ ñaar yooyu dafay lu am solo waaye mun a xamuñu naka la ñu war a ñaanee sax waaye xelum yàlla mi ci boppam dafa ñuy ñaanal fa moom ak yéene yu làmmiñ mënta takk yéene yi nga xam ne làmmiñ sax mën na ko tudd waaye yéene yi nga xamante ni xel sax demu ci waaye li nga xamante ni nit sax xalaatu ko moom la xelum yàlla mi dafa taxaw mbokk mi. kon loolu mooy liggéey xel mi sell mi ci ñun ngir yóbbuñu ci ñun ngir doole ñu ci ngir ñaax ñu waaye ngir ñaanal ñu fa kanamu yàlla ngir ñu mën a jëm kanam loolu mooy liggéey xel mi sell mi gannaaw ba mu dëkkee ci ñun ndax suñu ngëm ci Yeesu Kirist mbokk may déglu na ne yàlla barkeel te taxawu la ngir xel mi sell mi jiite la saa su nekk jërë ngeen jëf.